bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu nekk ci xasida ñaareel bi muy baanat soad toll yi itam ci suñu darsu ñetteel bi jeexale woon ci fi mu naan tumirru misla asibin naxli saa xusali fi gaarizin lam tuxawinhu l axaalilu di melal rek ba tey giléem gi mu wax ne guni mel moom mooy mën a dem ci dëkk ba nga xam ne ca la soad nekk ñuy melal giléem gi ci ak baaxaayam wax ne xan waaw aji rëy nuuru bakkan la te itam fi xurratayha nekk na ci ñaari noppam yooyu lil basiiri ñeel aji gis mooy aji gisu xam nag la ci jublu mooy aji xam bihaa ci naaga mooy rek ñeel aji xam bihaa ci giléem nee na nekk na ci giléem gi boo ko xoolee itqun ak gore mu biinun guy aji biir wa fil xadday ni nekk na ci ñaari lex yi itam tasxiilun ak rattax nee na giléem la goo xam ne gu rëy nuuru bakkan la te it ko xam giléem dëgg-dëgg bu ko xoolee xam ne giléem gu baax mi ngi nii tax di day daw ala yasaraatin ci ay ndëggu mooy ay jéego waaye moom laaxiqatun aji woos la zawabidun tey way lax nee na giléem gu gaaw la goo xam ne buy daw mi ngi daw ci ay ndëggu yoo xam ne tànk yi du tànk yu rëy rëy ne pëtëx waaye tànk yi daa woos mel ne lu xaw a lax gi lim ci jublu rek mooy lëmbax gi lëmbax nga xam ne daw bi day mën a gaaw moo tax maanaam laaxiqatun aji woos la zawabidun tey way lax nga xam ne masuxu na seenug laal al arda suuf taxlilun kem yeewiku ngiñ la kem yeewikul ngiñ la dafa bëgg a melal rek gaawaayu giléem gi ni muy sampe tànk yi ci suuf ak ni mu koy yëkkatee nee day gaaw ba da nga xam tànk yi jutta laal suuf day mel ne fi mu koy sampe ci suuf ak fi mu koy teggee benn lay doon moo tax man masuxu na seenug laal al arda suuf sa taxlilun kem fecc yeewikul ngiñ la sumrul xujaayaati way suun ay sidit lañ sumru nag mooy lu ne ci diggante xonq ak ñuul couleur sumrul xujaayaati way suuni sidit lañ yar kudd na dañuy bàyyi alxasa jàmbaraay ja mooy doj ya ziyaman muy way tàqalikoo mooy toj nga xam ne lam yaqi na fegalu leen ru'usal akmi boppi doj ya tanilun ak dàllal wala nga fataa ko wax ru'usal akmi boppi doj ya fegalu leen tanilun ak dàllal daa bëgg mel rek giléem gi ci baaxaayu tànk yi dëgëraay yi ba nga xam ne nee na su jógee ciw doj bu teggee tànkam da ngay gis doj boobu toj def suuf daal di mokk kon tànk ba dëgër na moo tax mu ne jàmbaraay yi sax lu mu ci joggi bu teggee tànkam rek mu tàqalikoo daal di tas ngir dëgëraayu tànk bi daal ne duñu tam tànk yoo xam ne aajo na ñu koy defal li ngay gis ci fas yi nga xam ne bu ñuy daw ci tali dañ leen di faral daajal lu mel ne fer boo xam ne dañ koy natt ba mu tolloog seen tànk ñu daaj ko ci tànk bi nga xam ne mooy tax buy daw ci tali bi wey yi du xoosu di dagg muy gaañu ndax loolu bu fas di daw ci tali dëkk ci te defoo ko bu yàggee wey yëpp day dagg ndax tali bi moo day mel ne dañuy wut lu mel ne fer boo xam ne dañ koy monté ci tànk bi mu di ko dawaale ci tali bi ñenn giléem yi moom aajo wut loolu ndax seeni tànk dëgër na ba doj yi ñuy jaar sax mënta jeexital ci ñoom ngir gaañ leen waaye ñoom buñ jógee ci doj waaye tas waaw moo tax lam yàq xi na fegalu leen ru'usal ak mi boppi doj ya tanxilun ak dàllal tàmbali nag di melal gaawaayu dawinu giléem gi daa nekk an na aw ba ziraiha ndaka daanaka dellusik ñaari xasab ya buy daw xasab bi bu tànk bi demee ak ni muy dellusee ak ni bi ci des di demee ak ni muy dellusee ci awonteg tànk yi lay misaal naan ka an na aw ba ziraiha ndaka daanaka dellusik ñaari xasab ya isa araqat ndem ñaq na waqat
talafaxa te fekk lëmasoona al azaqilu gàncaxu azaqil googu bil kóori ca janj yu ndaw ya waaw kawru mooy ay janj yu ndaw yoo xam ne day jóg te du rëy lool lool nga xam ne bu newetee bu saxee lawtiif yi dañuy sax wër ko ba laxasu ci kawam ba mel ni luñ kaala waaw moom la naan waqat talafaa te fekk lëmasoona al azaqilu gàncaxi lawtiif ya bil kóori ca janj ya nee na daal boo xoolee giléem gi ci buy daw ñaari tànk yi nit ñuy demee ak nit ñuy dellisee gaawaay boobu ci digg bëccëg goo xam ne dem na daw na ba ñaq ba egg ci foo xam ne war naa sonn du tee ni na nga gis muy daw dawinu gaaw woo xam ne daf lay jaaxal léegi rek misaal na dawinu tànk yi muy misaal itam ne ci waxtu woo xam ne kat waxtu digg bëccëg la woo xam ne naaj wi tàng na ba dangaa waroon wax ne sax war naa sonn goo xam ne waratuta mën a daw muy misaal nag tàngaayu digg bëccëg googu naan yow man ci bis boo xam ne yazullu day yendu mooy day mujj sax bi ci moom alxirbaaw kàkkatar mustaxidan di aji lakk ngir aw tàngoor ñene bis la boo xam ne tàngoor kàkkatar li muy ñeme aw naaj keroog dana yëg naaj ba day lakk fi mu taxaw di wane rek ne bis la boo xam ne température bi degré bi bari woon na lool wax ne ka an na daax yéexoo ndek daanaka aji ceeñeerloom bi sams ci jant bi mam loolun mburu mu ñu suul ci ab gël la nee na li ceeñeer la ci moom nga xam ne moo fiite jant bi tàmpe ci kawam daa tàng jër ba mel ni mburu moo xam ne danga ko suul ci dóom bu tàng na muy tànge jiblu ci rek lu dul misaal rek tàngaayu bis ba waqaala te wax lil xaw mi ñeel nit ña ko wax ak ñoom xaadihim aji màngal seen mooy kay màng giléem yi di leen jiital mi ngi naan leen xiiloo yendu leen mooy nañu wàcc dallu ci bëccëg gi waqad jaala te booba nee na fekk na tàmbali na wurqul janaadi bi way xóoni soccet ya nga xam ne seen couleur bi daa mel ne lu xinti mel ne ay tupp yu ñuul yu jaxasoo yu doomu taal mooy wurqul janaadi bi way xóoni soccet yi sax nee na tàmbali nañ yarkut na di sojal mooy di fëgg alansa jàmbaraaja ni misaale woon ne bés bi daa tàng ba kàkkatar li muy ñeme tàngoor keroog lakk na loolu la jàll di misaale na socce di ñoom it li ñuy ñeme tàngoor keroog tàng na ba mënatuñoo taxaw ci suuf si ci kaw doj yi ci lañuy taxaw te doj yi sax nee na buñ ci taxawee dañuy cogoonu duñ mën a taxaw bu baax dañuy yëkkati seen tànk ak di teg di ko fëgg ci doj wi moo tax mu ne waxada jaala te tàmbali na wurqul janaadi bi way xóoni socce di sax yarkut na di fëgg di sojal alansa jàmbaraay ji muy doj yan taxaw yene waxtu woowu nag kii maa ngi giléem yi mi ngi naan leen xiiloo yendu leen shaddan nahaari ci yëkkatiku bëccëg gi mooy ci taraayu tàngooru bëccëg bi mi ngi naan leen kët yëf yi tàng na nañ dallu léegi nag misaal na nee na bis bu tàngee nii ci digg bëccëg gu mel nii ci lay bëgg misaal ne day mel ne giléem yeen war dañoo waroon a sonn ba mënatuñoo daw muy wax nag ne ba mu tàngee ba mel nii teewul giléem yi may wax moom keroog ma ngay daw dawinu gaaw boo xam ne boo xoolee tànk yi ni muy demee ak ni muy dellu si sax nee na doo ko du la nuru ludul rek lii may bëgg a wax waaw du la nuru ludul rek misaal mii ma lay bëgg a jox li muy misaal nag mooy ziraa aytalin nasifin qaamat tujaawi buha nukkudun masaakilu xam nga dane woon fee daa ka an na aw ba ziraiha dafa mel ne tànkam yay demee ak dellu si daal soo koy xool nee na day mel ne rek jigéen joo xam ne ju njool la ju gudd joo xam ne màggatul donte du gone itam nga xam ne moo tax ma ne nasifin ku di ab jeeg ziraha aytalin mooy ñaari xase bi jigéen ji di way gudd nasifin ku di ab jeeg xaamat koo xam ne taxaw na tu jaawi baha di tontanteeg moom nukkudun ak maas masaakilu ñu di way yaradal jigéen joo xam ne nee na ju gudd la su ne laa jigéen ji daa njool rek mooy kon loxo yi itam gudd na nee na dafa mel ne jigéen ji njool jooju nga xam ne loxo yu gudd la yor di xooloog moroomi jigéenam
di joxart bi ay loxoom di xuloo xam nga rek jigéen buy xuloo noonu lay def da nga xam ne yaa ma gën a nàngam ak di joxar bi waale loxo yi di dem ak dikk nee na jigéen jooju nga xam ne daa yor loxo yu gudd di joxar bi loxo yi dem ak dikk muy xuloo ki moroom yoo xam ne dañoo yaradal mooy koo xam ne lu mu jur mu dee bu yàggee xolam day naqare nee noonu loxo yi ndaw si di demee ki dikk nee na loolu moo nuru lool ni tànki giléem gi demee ki dikk ci daw boobu di gaaw waaw loolu rek fi ne mooy lim bëgg a wax misaal bi moo gudd rek te xaw a metti waaye fi ne lim bëgg a wax rek mooy tànki giléem gi ni muy dawee daa nuroog loxoy jigéen ji ni muy baagante ci xuloo bi di joxar bi waaw moo tax ma ne la muy nuru mooy rek ziraha aytalin ñaari loxo yi jigéen ju njool na muy joxar bee ay loxoom taxaw di tontante moroomi jigéenam yoo xam ne dañoo yaradal xaamat taxaw na tujjaaw yu baax di tontanteeg moom nokkudun ak maas masa kiilu ñu di way yaradal naan ndaw soosu na waaxatun ab déjjituwaa kon la ma ngay déjjitu mooy di jooy di mettitlu raxwatu dabaay ni way lëmbax ay përëg la ne loxo yi nag daal lëmbax waaw moo tax mu koy nuruleeg tànki giléem gi naan lay sa laxaa déddi ko ñeel sax max xoolun am xel max xoolun fii doo ko jox maanaam tëggin wi mu yore muy mafxul danaan max xoolun àqalun rek maanaam am xel rek la yor mooy ndaw si daa mel ni ko tàqali ko ak xelam loolu kañ la lamma naa ba nga xamee ne tàgge na bikraha doomam ba at naawoon a way tàgge ñi day mel ni ndaw si dañ ko tàggeeti doomam ba faatu nga xam ne moom dafa yaradaloon lu mu jur ñaare day faatu amoon benn doon ci amaat yaakaar ñu xëy rek tàggee ko yéen noonu xol ba jeexe ba mel ni ko jaxasoo ba mel ni sax àndutut ak am xelam waaw moo tax na waaxatun ab déjjituwaa kon la raxwatu dabaay ni aji la mbax ay përëg la lay sa laxaa déddi ko ñeel max xoolun am xel lama naa ba tàggee bi këraxaa doomam bu jigéen ba an naawoon a way tàggee ya nu mu def mu ne tafri ma ngay dog mooy ma ngay dagg alla baana ñaay ba mooy dënn ba bi kaffay xaa ci ñaari tenqam loolu miin nañ ko ci arab yi ñoom bu ñu amee leen naqari dañuy pes seen bopp di pes seen lex yi di xotti seen yére yi noonu la ñuy def bu dee fii moom mbëkk rek waaye ñoom moom gis nga noonu la ñuy def mu ne tafri day dog alla baana ñaay ba bi kaffay xaa ci ñaari tenqam wa midrauha ak baatu mbubbam ba itam mu shaqaxun lu ñu xottite la wa midrauha ni la baatu mbubb ba mu shaqaxun lu ñu xottite la ndax day mer di dagg yére yi moo tax mu ne am taraqiha ci ay dénni baatam raa biilun yu di ay sagar nee na yére yi noonu lu ko xëcc di xotti ba yére yi def ay sagar fii nag fi lay sataxloo nag yàlla nag dëggantaan ci li ko tax a jóg dëgg-dëgg muy wax jëme ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam tàmbale woon na wax ji ci ndaw sum doon wax mel na daf koo ñor muy baanat soxaat boobu mu tàmbale woon soxaat di jigéen joo xam ne ci la tàmbalee wax ji mel ne moo ko yitteeloon ba yàgg mu bàyyi ko dugg ci giléem ga di ko melal ba nag fii nag lay sataxlu nag dugg nag ci domaine boo xam ne da ngay xam ne ci dëgg-dëgg lii moo ko taxoon a jóg ñoom nag waxin wu mel ni seen waxin na xam nañ ko mu ne tasan ma ngay dox ak wushaatu rambaajkat ya jaane beexaa ci ñaari wàllam waaw waxaw luxum te seen wax ja mooy innaka ndaka yow yëpp na abi sulma yow doomi sulma yow mi nga yaay doomi abo sulma la maqtulun ku ñuy rey nga foofu fi la sa taxlu nag tàbbi ci moom delloo wax ji tàmbalee delloo wax ji ci boppam ndax moom Kaabu Zuhayru mooy baayam kon abo sulma maamam la mooy bàyyi Zuhayru ci boppam da ko nasab nag da ko fataane sa waaye su dañ koy damm sulma ngay wax abo sulma mooy bàyyi Zuhayru jur Kaabu kon sulma maamam la moom Kaabu bii nag moo nekkutoon ab jullit te tey wutoon làmmiñam ci jullit ñi di way di leen xas ak di wax wax ju ñaaw ba yenent bi waxoon ne deretam neen nag foo ko waaye fekk na ko rey nit ñi di ko tëru ba mujj jaaxle ci boppam ba tiit ba dem nag xelam dem nag bëgg a ñëw jéggulu yonente bi ak itam dugg ci biir lislaam
te comme ñi ngi koy tëkku te nañ fuñ ko gis nañ ko rey kooku mënut a tëb rek feeñ ndax amaana su feeñoo naan damay tuubi ñooñee mu jàpp ci seen loxo naan damaa bëgg a tuubi ñoom bu wutul mën nañ koo rey moo tax li mu bëggoon mooy dikkal boppam direct ci yonente bi looloo sabab mu maska wu ba egsi ci yonente bi mu ñëw ci yonente bi daa làqatu muuru ba kenn xàmmewu ko fekk yonente bi ci jàkka ji lam ko njëkk a wax itam mooy ndax Kaab bu tuuboon ku ñuy jéggal lay doon yonente bi ne ko waaw bu tuuboon kay tey mi dëgg ci moom dañ koy jéggal ca la door a wane ne man mii nag man maay Kaab ca la jànge woy yi ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaare ci feeñalaate li ci ak tuubam dugg ci lislaam keroog la ko yonente bi jox mbubb moom ma ko joxoon mooy wax ji nag fi la tàmbali nag dugg ci domaine wax boobu mooy tasaa dana dox al wushaatu rambaajkat yi jaani bayhaa ci ñaari wàllam jaani bayhaa jooju nag moom nañ ko bëgg a delloo kon ci ndaw soosu ma doon wax nga xam ne dafa yara dal doomam faatu muy naqarul di jooy waaye nag mi ngi tàbbi ci wax ne waxawluhum te ñoom nit ñi seeni wax mooy ñi naan ko innaka wir na na yow yëpp na abi sulma yow doomi abi sulma jii de xamal ne la maqtuulun ku ñuy rey nga mooy sa deret neen na nee na waxaala wax na kull xalilin bépp xarit kunt boo xam ne nekkoon na amuluhu di ko yaakaar rek ba ma demee ci moom la ma wax mooy laa ulhiyannaka duma la soxlaal maanaam tëluma la laa ulhiyannaka mooy wax dëgg duma la mën a tal nee na xarit bu mu yaakaaroon ba dem ci moom rek lii nga wax da nga ne ko tëluma la ndax comme yonent bi neen deretam neen na ñëpp di ko war ngir rey ko kooku di ko jéem a fat sax dansé la moo tax nee na kullu xalilin bépp xarit boo xam ne kuntu nekkoon naa amuluhu di ko yaakaar rek ba ma demee la ma wax mooy laa ulhiyannaka du ma yittewoo sa mbir inni wér na ne man mashxulun ku ñu soxlaal laa xan ka walis la mooy am naa jeneen yitte ju dul yow xarit bu mu song rek ngir làq fu mu ne ko tëluma la tal naa la leen lu dul yow nee na mu mujj nag fa xultu ma wax nag ne kon nag xalloo sabili waaw xalloo mooy dégaase leen mooy sori leen sabili sama yoon mooy kon nag baleen ma bu doon ci wolof daal mooy bu fekkee xarit bu mu jëm du ko nangoo fat mu mujj ne daal yéen a xam kon baleen ma rek kon laa aban xanaa déet bàyyi lëkkum di leen ñeel laa aban lëkkum nag waxin la woo xam ne ñoom ba tey siiw na xam nañ ko mënees na ko wax ngir tagg mënees na ko wax ngir ŋaañ ci wolof mooy xanaa amoo bàyyi rek waaye dañ koy wax waxin jiblu ci ni xanaa diw du sa baay waaw maanaam nit ki mën nga ko bëgg a tagg naan ba ne ko yow dangaa mel ne sax diw juru la waaw mel na daal ci misaal bu doon doomi diw sax xanaa wërta mel ni bàyyam ni mu wayee deeg ni bàyyam sàggane ak moom mi ni mu mel ci mbaa xanaa diw juru ko nga xam ne foofu ci tagg nga ko waxe waaw des na ko waxet ci ŋaañ ñi ndax bàyyam mën naa baax lool ba noppi moom mu kàccoor nga yow daal dangaa mel ni rek diw juru la dangaa mel ni rek doo doomi diw xanaa pour wan ko ne sa bàyyi ni mu mel ak yow ni nga mel ci bon moo tax mënees na ko wax ngir tagg mënees na ko wax ngir ŋaañ mi ngi nee na rek kon léegi mer na nee na nit ñi baleen ma rek man ndax xam naa ne kat fa kulluma lépp loo xam ne xaddara dogal na ko arrahmaanu yàlla rek loolu mafxulun lu ñuy def la luy am la ndax wér na ma ne lu yàlla dogal rek looloy am foofu da nga fi daal di tàmbali dégg ne kon xolam ngëm mi ngi ci wàcc ndax mi ngi tudd di nangu dogalub yàlla di wane ne lu yàlla nam rek looloy mën a am kulub nu unsa bépp doomu jigéen mooy képp koo mën a gis rek te daa bëgg wax rek ne koo gis ku ne am na yaay koo gis ku ne nee na wa in taalat ak donte yàgg na salaamatuhu ak muccam du tee rek yow man bis na dikk boo xam ne mahmulun ku ñu yanu lay doon xalaa aalatin ci jumtukaay boo xam ne xadd baawoon aji lunku la nee na képp koo gis ak lum mucc ci jamono ak lum yàgg-yàgg ci jàmmam jooje ak muccam googee faw bis na dikk ñu yanu ko ci ab jaag ngir suul ko ci bàmmeelam yow man bis na dikk mahmulun muy ku ñu yanu xalaa aalatin ci jumtukaay boo xam ne ab jaag la ci jiblu xadd baawoon bi aji lunku man nag un bitu xibaar nañ ma ci wax ma ne anna rasulullahi ndaka yonente bi yàlla bi awaadanii tëkku na ma te xam naa ne wala afu njéggal muy ak mbaal ak baal ci boppam xinda rasulillahi fa yonente bi yàlla ba mamulun lu ñu yaakaar la
man nag wax nañ ma ne yonente bi yàlla bi daf maa tëkku waaye nag bir na ma ko yaakaar fa moom njéggal danga ko am ba tax na laqad ataytu rasulallahi muxtadiran wal udru inda rasulillahi maqbulu laqad ataytu dikkal naa rasulallahi yonente bi yàlla bi muxtadiran mbiru muy aji doglu ngànt mooy balo mooy jéggalu te xam naa ne wal udru doglu ngànt inda rasulillahi fi yonente bi yàlla bi ku ko def maqbulun ku ñu nangul lay doon mooy dikk naa rek di ko jéggalu te xam naa ne ku ko jéggalu mu jéggal la moo tax naan ko mahlan hadaaka allazi ataaka nafilatal qur'ani fiha mawaidun wa tafsilu maan ko mahlan nankalal mooy teyal mooy rek xaaral bul yàkkamti hadaaka yàlla na la gindi non hadaaka gindi na la allazi yàlla mi nga xam ne ataaka jox na la naafilatal qur'ani ndollenul alquran suñ borom mi la tànn def la ngay ndawam jox la ndollenul jox la lu toll ne alquran alquran joo xam ne fiiha nekk na ci mawaaxidun ay waar wa tafsilun ak i teqantal noonu la ko toppee rek naan ko laa taquzanni bi aqwalil wushaati walam udnib walaw kasurat fiyal aqawilu mooy laa taquzanni rikk rek bu ma jàppee bi aqwalil wushaati ci waxee rambaajkat yi li ngay dégg rek ñu di ko wax ci man bu ma jàppe loolu ndax xam naa ne walam udnib bàkkaaruwuma walaw kasurat ak donte bari na fiyee ci man al axaawilu wax ya an nit ñi dañ maa tuumaal rek lu ma def lu wax ji bari rek bu ma jàppee li nit ñi wax waaw incha allah buñ ci dellusiwaatee rek gën koo leeral bu baax